pour xaw ko tënk ci wolof tuuti parti bii ñu jagleel mooy parti bi nga xam ne dañuy exiger en tout cas la libération de Pape Abdoulaye Touré ak ñeneen ñëpp ña nga xam ne gaañ nañ leen wala tëj nañ leen te ñu lal ko ci politiku kese. ndax suñu ñëwaatee rek ci kawu Pape Abdoulaye Touré comme ni ma koy faral di waxee amaana dañ ñu doon junju ni suñu wàññiwul suñu tànk wala ñu reculer ni moom la ñuy mujjee ci naka noonu gannaaw bañ ko dóoree toroxal ko damm loxowam damm tànkam toj boppam xoj ko pompe ko ba pare wëlbatiku moom mi ñu def loolu yëpp ñu tëj ko ci kaso mais dafa am ya nga ay pièces yoo xam ne dañ ko génne uniquement pour mën a tiital ñi nga xam ne ñu ngi jéem a résister te ci pièces yooyu ñu génne gis nañ fi ay photo yoo xam ne génn na di wane ni dañ koo maltraité malmené ko waaye soo leen seetloo ci suñu sortie yu mujj yi wax nañu ne am na vidéo bi nga xam ne ñoom seen jëmu bopp ñoo ko filmé moom moment biñ koy torturer mu ciy woo un certain chef Sow vidéo boobu ñu ngi ciy wane ña nga xam ne ñoo ngi ko doon torturer te vidéo boobu ba léegi mi ngi ak ñun waaye dañu ne woon kat vidéo boobu nañ ko téye ñu waxtaan ak ñoom ci njëkk su ko defee ñu mën ko libérer parce que ñëpp xam nañ ni place am du kaso du demande boobu ñu dugaloon pour liberté provisoire ci demande boobu pièce à conviction bi ñu fa dugalaale mooy vidéo boobu fogoon nañ ni le procureur dina protéger ay éléments wam bàyyi ko moom mu génn pour mu mën a continuer fajuwam waaye ci kaw loolu dafa rejeter demande de liberté provisoire bien avant sax ñu koy rejeter dañoo gaawantu ci kaawam teel a dindi ay plâtram pour gëmloo nit ñi ni amaana dammuloon sax ba loolu moo ko causé benn chute bi nga xam ne daanaka ci la ci baat bi amee problème ba ñu mujj koo faj mais ci kaw loolu bu ñu fàtte di wax ni bu ñu fàtte di fàttali nit ñi ni dañ ko traumatisé day tëdd ba xaaju guddi di yuuxu ka mu bokkal chambre moo koy wax day tëdd ba xaaju guddi seenu violence yooyu muy ñëwaat ci boppam saa su nekk du barki démb dañ ko yóbbu woon hôpital psychiatrique bu Thiaroye pour mu mën a am un certain suivi parce que loolu da koo affecté mais nan nga mën a comprendre ci réew bi ñu ne état de droit la comme Sénégal nit ki daj loolu ba noppi wax carrément ni ñi ko yóbbu ak ñi ko teg loolu ñoom dañoo présenté wu comme étant des éléments du ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour loolu yëpp mu daj ko ba noppi nga tëj ko moom bàyyi nervi yooyu ñuy vaquer à leurs occupations ci ban état de droit lañ nekk waaye sañu ñoo wax ci kaawam te duñu tudd yeneen cas yi nga xam ne daj nañu lu ni mel wala ñu tëj leen injustement parce que nit amul lu gën a précieux que temps te temps bi ngay xañ nit ki liberté wam boobu nga koy xaj tëj ko ci kaso gi te defut waxul tinul ku ci mel ni tey Aliou Sané ci yan base nga ko mën a jàppe tey indi na ay preuve nga laaj mu indi ay preuve ni liñ koy jiiñ amul pour lan nga jëlaat ko di ko delloo ci kaso bi ku mel ni Fatou Fall mi nga xam ne muy Falla Fleur dugaloon na demande de liberté provisoire ñu bañal ko barki Dembo Ndiaye ci ban base lañ ko jàppee su dee flagrant délit la nañ leen atte mais détournement de procédure boobu pour lan day wone un certain acharnement ci ñi nga xam ne ñoom ñooy porteur de voix tey ku ci mel ni kaawu ñi nga xam ne Anita moo leen boole te amu ci preuve ñu jàpp leen tëj ku ci mel ni Thie Ernest ci ban base nga ko jàppee ñeneen ak ñeneen ñooñu Fadilou Keita noonu professeur Cheikh Omar Diagne noonu Karim Gueye noonu soo doon lim doo fi jóge nga duggaat dans les régions ci biir régions yi ba léegi ñu ngi jàpp nit ñi ci suuf te kenn du ko wax pour lan loolu day wone acharnement bi nga xam ne nguur gi mi ngi koy amal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy porteur de voix ku ci mel ni suñu président dafa ne kat deful 3e mandat ok waaye dafa ne dinaa rëkk ndiggu képp koo xam ne yow yaa ma poussé à ce que ma renoncer à sama candidature te loolu du jàll ñu ci lancer un appel aux jeunes parce que comme ni ma koy faral di waxee jeunes yi ñoom ñoo am clé yi bu ñu ne ñun suñu yoon newu ci ndax li ngeen di gis nii mooy ñi nga xam ne jël nañu gaal gi di dem conséquence su mal gouvernance la kon jàpp naa ni képp koo xam ne devenir u réew mi itteel na la da nga war a taxaw temb ànd ak ñun ci combat bi ànd ak waa F24 ci combat bi ngir acharnement boobu ñuy amal ci détenu politique yi mu mën a dakk ndax ñoom kat lañ fay dund dafa métti ci ñu wax kook ñàkk koo wax
lu nekk ñu ngi ko fay dégg tey jii dama ne ñiy xeex pour homosexualité sax foog ñuy bàyyi xel yenn yi parce que dafa am ay facteurs yoo xam ne moo koy gën a indi ci réew mi parce que pas plus tard que la semaine passée ñu ngi wax ni kat am na ci manifestants yi ñoo xam ne tey jii nii subir nañu viol ci biir kaso yi te ñuy ay góor ay moroomu góor teg leen ko bëgguñu sax di wax bay mën a toucher benn sensibilité bi mais loolu yëpp mi ngi fay xew te waxuñu ko am na ñoo xam ne tey ñu ngi ci coma ndax lan dañoo am crise d'asthme ñu war leen a assister wuñ leen parce que tout simplement dañoo bokkoon ci li ñu wax nee nañu dañoo bokkoon ci manifestant yi te ba léegi indiwuñu ay preuves yuy wane ni ñooñu war nañ leen a mën a téye muy ay cas yoo xam ne suñ ko fi doon yaatal duñ ko mën a jeexal mais en tout cas di lancer un appel à képp koo xam ne devenir u réew mi ñor na la pour nga taxaw temm ngir ñu mën a xeex loolu te duñu fàtte saa su nekk di exiger leur libération immédiate et sans condition de tous les détenus politiques amul diw fii la bokk amul diw fële la bokk di leen jaajëfal bu baax ci teewlu bi. Aliou Sané ñu ngi ko jàppoon ci weeru 29 ci datu 29 mai 2023 bi nga xamee ne une délégation bu F24 bi nga xam ne vice coordonnateur la fa yebaloon nañu leen ngir ñu dem nemmeeku kenn ku bokk ci biir plateforme boobu te ñu tere woon ko génn këram. ci vidéo yi ku ne gis na ni Aliou Sané dañ ko maltraité jàpp ko bi ñu koy jàpp moom rek la àndut ak kenn ñu tëj ko yóbbu ko plateau bu Jëppal yóbbu ko commissariat bu Jëppal di ko baaganteloo cave tribunal commissariat ak gendarmerie. bi nga xamee ne loolu yëpp am na le juge finalement bi mu jàkkaarloo ak moom le juge d'instruction bi ñu ko wanee ay preuves notamment benn vidéo boo xam ne wane na bi ñu koy jàpp mu sukkandiku ci ne lii mënuma ko ci téye mënuma ci suivre le procureur ndax lii ma gis jarul ñu ci def mandat de dépôt mu jox ko liberté provisoire fan yi ñu génn ñu gis ne le procureur dafa encore saisir cour d'appel pour casser ce verdict ñu renvoyé ko délibéré bi génn démb malheureusement le juge topp le procureur et infirmer la décision bi nga xam ne moo doon jox Aliou Sané liberté provisoire ba pare décerner encore benn mandat de dépôt ñu jàpp ne loolu kat li nga xamante ne bi yoon def na ko dafay def li nga xamante ne bi day wane abus bi nga xamante ne bi ministère de la justice mu ngi koy def te ñun au niveau de la plateforme F24 en tout cas au niveau de Y'en a marre li ñu ciy gis mooy ay procédures bâillons yi nga xam ne état yu bëri dañu koy ubbi jëmale ko ci ay défenseurs jëmale ko ci ay militants yoo xam ne dañu nekk dans l'espace public di xeex procédure bâillons yooyu wala poursuite bâillons yooyu li ñu ci jublu mooy fexe ba ñu nekk ci espace bi di taxawal askan bi di wax di ñaxtu di critiquer le gouvernement duñu ko mën a tee def ñuy dem ci ay procédures di nekk di justifié wu ci loo xamante ne bi amul beneen njariñ beneen bi ñu ci jàpp mooy njortu nañ ne vendetta la maanaam benn revanche la boo xamante ne bi régime Macky Sall daf koy amal jëmale ko ci plateforme yi nga xamante ne bi wala kuréel yi nga xamante ne bi dañoo porté woon candidature dañu porté woon non à la troisième candidature te ku ne xam na ne F24 amoon ci taxawaay bu am solo te leader yi nga xamante ne bi doon nañu taxawu ci plateforme boobu ñu mun ci nemmeeku Aliou Sané donc jàpp nañ ne day vengeance la traque la bu ñu jëmale ci ces personnalités de la société civile ñu koy dénoncer encore une fois te di ko mettitlu te jàpp ne loolu mënul jëmale suñu réew fenn ci moment bi nga xamante ne bi dañu soxla jàmm dañu soxla tranquillité ñu ngi woo encore une fois le gouvernement mu dal te am yeneen priorité yu mu ubbi suñu ndaw yaa ngi dee ci géej gi na fexe nu mu mobiliser la justice nu mu mobiliser les institutions de notre république pour apporter une réponse moo gën muy traquer des militants moo gën muy traquer des citoyens jërë ngeen jëf